bismil ilaahi lay tàmbale ngir way fi way buy fàttale xayral wara min dimbale faatom ba ndaw kon way wutis. alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja wa ala alihi wa sahbihi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi ñi bokkal borom bi subhanahu wa taala di ko jaamu te di ko kenn ci jaamu googa di seede ne moom dong mooy buur bi mata jaamu ci dëgg. ku jaamu leneen lu dul borom bi subhanahu wa taala mën na laa indi ay loraange bi yawmal qiyaame nga daal di bokk ci aji pertaange yi. yal na ci buur yàlla musal. di jullee di sëlmal ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallama moom mi nga xam ñoo ngi ci weeram di weer rabia al awwal nekk ci weeru gàmm, kon di waxtaane mbirub yenent bi sallallahu alayhi wa sallama dafay leeral xol yi. kon mbokk yi ginnaaw bu ñu leen nuyoo di leen dalal ci seen chaîne YouTube Anwarul Qulub TV ci seen beneen jotaay di leen nuyu di leen ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. di fas yéene taxawaat ci leen mboolem li nga xam ne ñu ngi ko fiy jàllale rek di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala dal di ciy def barke. ñu nekk nag ci suñu émission 12 minutes de nabi, muy fukki minute ak ñaar yu ñu jagleel yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. ndéem tudd nañ fi jafe-jafe yi nga xam ne dund na ko jamono bu muy doog a jot nubuwa nekk ab yenent. tey nag ñu daal di taxawaat beneen taxawaay, mooy saxaaba yi ñu commencé di leen fitna, di leen dunduloo fitna ba ci yenn saxaaba yi seeni patron ndéem ñoom nekkoon nañ ay jaam. Abu Bakrin daal di jënd ñenn ci ñoom daal di leen goreel, jënd ñenn ñi ci ñoom ba pare ne leen maa leen goreel te borom bi subhanahu wa taala donga ma ko jaral. yeneen bi joxe ndigal ne ko na ngeen génn, ndéem moom amagul ndigal buy tax mu mën a gàddaay. comme niñ ko waxee woon ci émission ba di passé, nee nañ leen gàddaayoon na fi dem Taif bi duuni ndigal, lu àndut ak benn ndigal. borom bi subhanahu wa taala daal di koy won ne waroo di génn lu dul da nga am ndigal, waroo di gàddaay. mu nattu woon ko foofu, mu metti woon. kon tey mu daal di digal saxaaba yi ñu war a gàddaay daal di dem Habasha. ndaxte gàddaay bi kat li ko waral li anna fiha malikun la yazlimu indahu ahad. ndaxte foofu am na benn buur ba fa nekk, du tooñ kenn ci àqam, dafay àtte li nga xam moom mooy dëgg. moom buur boobu kooku di Najaashi, mu daal di yebal jullit ñi ñu daal di dem foofa. xam nga ab yéeféer moom bu la toppee bëgg laa sonal rek, bëgg a daaneel diine lislaam ngir lan, ngir bëgguñu ko, ngir lan inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala asarihim la muhtadun. mu ne ñun daal fekk nañ suñuy maam di jaamu ñoom Yaguusa Yaquuqa Nasra, ñu ne dañuy topp ci Yaguusa Yaquuqa Nasra. fekk borom subhanahu wa taala lum ñu bëggal mooy jàmm, lum ñu bëggal mooy yërmande yawmal qiyaama, te ñoom bëgg ñu loola. léegi ñu ko bëgg nag ba topp yenent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ne déet, ne doo leen topp. nga topp nit bañ ko, di ko mbugal fitnaal ko, mu génn sa réew abal la foofu yëpp, nga bëgg koo dem fekk ji feneen. ñu ne lii nag soxor dafay yem ca loola. bu ñu leen fa fekkee, moo tax jullit bu nekk as tuuti war nga koo jàng xam ko, ndax ñu bañ laa mën a fitnaal ci sa diine ñàkk xam, wala ñu laaj la ci lenn loo xamante ne li nga war a dund la te xamoo ko. saxaaba yi bu ñu demee, yéeféer yi daal di ñëw fekk si ki nga xam ne moom mooy Najaasi yi, daal di ñëw posé ko seen problème. mu woo saxaaba yi toog, yéeféer yi toog, indaale seen i yóbbal luñ ko war a mën a koromboo. moo tax boo doonee ab njiit bu jub waroo faale alal, boo doonee ab njiit bu jub danga war a faale luy dëgg, ndaxte dëgg moom moo njëkk te moom mooy mujj. saxaaba yi gis nga ak dëgg moom ci diine lislaam, ak dëgg baatu dëgg bu ñu yore moo waral tiituñu. ñii nag caaxaan bu ñu nekkee ak mbon ak soxor bu ñu nekkee moo waral ñu amoon problème. nga ñëw di àttelu kay di indaale ay yóbbal ay neexal ngir ñu mën laa faral. ndekete Najaasi buur la mu yàlla tàggat, mu nekkoon ci diine boo xamante ne nag jamono jooju diine googu balaa bu na muy diine chrétien. waaye nag yenent bu mu wootee diine yooyu yëpp dañ koo annulé. diine buy dox nag mooy diinu al islam, mooy diine l'islam.
kon loolu bu mu amee gaa yi ñëw commencé wax Najaasi ñii dañoo bañ sa yenent ñii daal yenent yàlla Isa bëgguñu ko ñii daal nangam ak nangam wax lu nekk. buñ paree ginnaaw yenent bi moom moo ne jullit ñi saa bu ñaar àndee sax na ci kenn doon ku jiite mu nekk amir ñoom buñ demee am na koo xamante ne moom lañ bàyyile woon moo nekkoon njiitu jullit ñi muy Hamza mu daal di jóg bu mu jógee mu daal di taxaw ne Najaasi ñun de waxu borom bi subhanahu wa taala moom lañ yore ci la ñu fitnaale biir Màkka Muhammad daal di ñuy yebal yónni ñu ñëw fii ci yow ndaxte dangaa doon buur buy àtte ci dëgg waaye ñun baatu dëgg bu ñore nag mu daal di ubbi alquranul karim ak aaya bu sell ba daal di commencé kaf yaa ayn saad zikru rahmati rabbika abdahu zakariya iz naada rabbahu nidaan xafiya mu woyal aaya bi woyal ko ba ci kanam Najaasi daal di xam ne kii baatub dëgg la yore mu daal di rejeté li nga moom la yéeféer yi waxoon mu delloo leen waaye yemuñ ci ca loola ñu daal di dem nag embargo jullit ñi taxaw tembaar na il faut ñu rey yenente bi ndeke boobu Najaasi jox na jullit ñi li nga moom mooy dëgg du baatub dëgg yi jullit ñi ñoo ko yore woon Najaasi protégé leen moo tax Najaasi bu mu génnee àdduna yenente bi alayhi salaatu wasalaam bu mu ko déggee mu ne ñaanal leen seen bopp moom di Najaasi kon tuubal na dugg ci diineel islam mbokk yi gis ngeen nit ñi sampee diineel islam boo xoolee ci dund bi yenent bi ay fitna dong la dund waa këram ñenn yi ci ñoom bañ ko daan ko buntu xataal sonal ko waa dëkkam ba mu mujjee génn dëkk bi saxaaba yi daal di dem gàddaay ñaari yoon li nga xam mooy Xabasa di Éthiopie tamit ñu xam ne dëkk la bu yàgg ci diineel islam waaye dëkk la bu yàgg protéger diineel islam kon ñi nga xam ne ñoom ñoo ci nekkoon taxaw ci yàlla leen borom bi subhanahu wa taala sàmm leen aar leen kon ci loola gaa yi ñëw ginnaaw bi yenent bi amatul pexe léegi takk na ay bagaasam war a gàddaay dem fi nga xam ne moom mooy madinatul munawwara muy xaar ndigalu borom bi subhanahu wa taala suñ borom subhanahu wa taala bu mu ko joxee ndigal léegi mën na génn mu fekk nag saxaaba yi jiitu woon nañ ko génn nga gis ne bëgg dafa yàgg ci àdduna waa Madina bëggoon nañ ko fekk gisooguñ ko bëggoon nañ ko fekk ki nga xamaguñu Muhammad waaye di ñuy dégg ay xibaaram saxaaba yi fa jiitu ci benn fan ak ñaari fan ñu commencé di woyal diine lislaam ci baatu tawxid yenent bi daal di waaj ànd ak Abu Bakrin ñu daal di def ay fan yu limu ci yoon bi ba keroog bu ñuy dugg si Madina di tala al badru alayna min saniyati lwadai wajaba sukru alayna ba keroog baat bi di jeex ñu daal di gàttandoo loolu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di ñëw nag samp Madina daal di fay jënd ab terrain tabax ko muy jàkk daal di fay am kër tabax ko ba tey jii nii ku jóg naan damay dem ziyaare ji nabi damay dem ziyaare ji Muhammad ci madinatul munawwara yal nañ ko bur yàlla fayal moom mi yàlla jox diine lislaam mu daal di ñëw jàngal ñu ko jàngalin bu leer kon yii ay fitna la yoo xamante ne yenent bi dund na ko biir Màkka ànd ko saxaaba yi bu ñu dellusee Madina nag ba samp foofu yenent bi daal di fay taxawal ab association lañ ko mën a tuddee waaye jullit bu nekk war naa ci jëlee ab jàngat al muaaxaatu bayna al muhaajirina wal ansaar allahu akbar mu daal di taxawal foofu muy mbokkoo bi war a dox diggante waa Makka muy gaa ñi nekkoon ay saxaaba gëm gàddaay jóge Makka bàyyi fa seen alal bàyyi fa seen lépp war a ñëw fekk si waa Madina ñi gëm ñu ànd ak ñoom mu ne na ngeen mbokkoo nekk benn mu daal di samp ne moom jël na Ali muy ànd ak Ali muy doon xaritam teewul nag newoon na bu ma mënoon a tànn xarit ci yéen saxaaba yi la taxastu Aba Bakrin xalili ma tànn Abu Bakrin waaye mënuma tànn xarit li tax mu tànn Ali mooy bañ ñeneen ñi mer ndaxte Ali rakk la ci moom Ali nekk na ak moom moo yar Ali mu daal di jël Ali kenn ku ne nag mu sédd la kenn yéenay bokk di liggéey jaay gis nga ci mbaaxu waa Madina tamit ñenn seeni magasin xaaj seeni alal xaaj seeni kër jox ko ñi nga xam ñoom ñooy muhaajiruuna yi ñu daal di ànd ak ñoom dëkkin bi rafet dëkkin bi jekk ndaxte yenent bi créé loola muy al muaahaatu bayna al muhaajirina wal ansaar waaye nag lu ko fondé woon loolu mooy
bennoo ci diine bokk gëmandoo borom bi subhanahu wa taala di woote baabu tawhid di woote tamit li nga xam moom mooy ar-rahma wa ra'fa ci loolu la ko sampe woon moo tax association boobu du tas jullit ñi buñ amoon loola bokkoo nekk benn pas-pas gëm borom bi subhanahu wa taala bu woote ci benn baat di baatu tawhid diine gi dafay am doole. kon ci lii lañ doon woote ñoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem yonent yi fi jàll ci loola nag borom bi subhanahu wa taala ginnaaw bu mu sampee placé wu mu ne ko nag liggéey jàngi dooga door muy ghazwatu badrin jaar na fi ghazwatu uhud jaar na fi ghazwatu sulhul hudaybiya di alxandaq jaar na fi waaye insha allahu tabaraka wa taala yooyu yëpp benn bu nekk dinañ ci ñëw daal di leen wax naka la demee woon saxaaba yi nañ ko dundee woon saxaaba yi jafe-jafe yi ñu fa amoon ak xare yooya nuñ ko dundee woon ba gañe ko kon diine l'islam ñu ngi koy taxawalee ci xare ñu ngi koy taxawalee ci gëm yàlla ñu fitnaal leen ñu muñ ko ba tey jii nii yàlla def foo tudd baatu allahu akbar ñëpp wuyu la foo ne ashhadu an la ilaha illallah ñëpp ne wa ashhadu anna muhammad rasulullah foo woote ñu xam ne gaa yi ñoo àndoon ak yeneen bi ali na abubakrin omar usman ak ñeneen ña kon diine ci lii la sampee kon diine islam nii lañ ci jotee ba ñëpp jot ci kon yeneen bi liggéey na ci diine gi ba ci ajam bu mujj bu mu waxee ba pare mu ne allah ala hal balagtum ndax yéen samay saxaaba jottali na saxaaba yi ne ko ballagta ya rasulallah jottali nga matal nga mu ne allahumma fashhad yow sama boroom yow yaay ki may seede looloo waral diine gi law ba fii xare badar jaar fi ak nu mu demee ghazwat uhud jaar fi ak nu mu demee bu soobee suñu borom insha allah mbokk yi ñu safoo di ñu seetaan seen chaîne YouTube Anwarul Qulub TV di safoo émission bi soppee xarit yi ànd jàmm yi ñoo ngi leen di jox dig daje ba beneen waxtu insha allahu tabaraka wa taala ñu ñëwaat ak yéen ci beneen émission wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bi subhanahu wa taala wax nañu ne def ci moom ay jikko waaye lii tax soxor di nekk ci doomu aadama mu rocc loolu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam